xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la télécommunication ci régime président Macky Sall yëkkati ne ay ŋàññ daal di koy jëmale ci ay ancien leader yu bokkoon ci parti bi di APR te muy Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba si luñ daal di dem daal di teewee dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote tey ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Moussa Bocar Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne lu Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Amadou Ba jëlee ndogal ne dañuy daal di toog ak waa parti bii di Pastef di akub parti bi nga xam ne parti dictateur la akub parti tyran la ne ñaar ñooñee ginnaaw bañ jëlee seen ndogal yooyee nañ daal di xam que ne askanu réewu Sénégal jëf joojee ñu amal dañ koy daal di considérer comme haute trahison te ne lu koy firndeel moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dañoo nekk di traquer di daal di singili di harceler képp ku nekkoon akub dignitaire te nga bokkoon ci biir parti bii di APR ne kii di Farba Ngom moom mooy exemple bi nga xam ne ñëpp daal di nañuy xam que ne kookee dañ ko daal di jaay doole ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi ngir daal di bundu xatal waa parti bii di APR waaye tamit ngir daal di bundu xatal ñi nga xam ne dañuy daal di yeewoo ca Fuuta ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy singili daal di koy téye daal di koy tëj ci kaso bi. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Amadou Ba luñ dem daal di uy ji kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dialogue national bu mu daal di oote tey ne loolee askan wi bëtu haute trahison lañ koy daal di gisee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.